العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين نيابة عن الخليفة العام الشيخ محمد المنتخب الخليفة العام لطريقة المريدية حفظه الله تعالى وأيده والصلاة من نسله ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha xam naa wax bu gàtt lay doon ndax waxtu dañoo far te lislaam moom lépp lu ñuy def di ko ci jëme la ci jiitu mooy julli ndax as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha fa aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin bu doon tabax bii lañ koy misaal mooy keno bi ko téye nga xam ne bu taxawul rek day màbb kon ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp di bokk taalibe yi di bokk yi nga xam ne ñoo bokk ci sëriñ bi te bu ñu tegee nuyu ci loxoom Cheikh Saliou Mbacké ñu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi waaye itam jiite lii nga xam ne waa mubaadara tayyiba la boo xam ne waa daayira Touba ca kanam ñoo am xalaat ci jiite suñu kilifa bu baax bi sëriñ bi Mbacke Cheikh Mouhamadou Fari ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal kuréel gi yëpp te bu ñu ci tuddee Serigne Abdoul Ahad Mbacké Serigne Abdou mi nga xam ne mooy jëwriñ ci liggéey bi mën a yóbbaale bokk yi ñu seqal yëpp ndax Touba ca kanam moom daayira la boo xam ne mboolem ñu yaakaar Serigne Touba ñëpp ci biir amul frontière ndax moom ponk bu rëy la ci dëkk bi ci liggéey Serigne Touba tey yàlla defal leen ci tawfeex da Serigne Touba doo wax ci nax bi loolu sax jëmm ko tax ñu waaye ma di sant ci misaal mooy saadatil fata haythu xasa allah yurdahu fa abisul sax waaye yàlla defal leen te Serigne Sall yaa ko wax Serigne Touba ñaar fu xoolu taali bi jëm fa la xool ñu bëgg lu baax ñëpp maasani ci seen fan nangu ko ngir xam ne ci lu baax rek leen tax da ci leen nekk te lépp lu tegu ci kon nag bu yàlla defee ci ñoom xam ngeen ne fan yëpp dañ ci dugg ci décret bi bayu leen fan dañ ci assainissement dañ ci tëri dañ ci làmp ku ne xam ne dañ ci def ci rek ci làmp rek bari daara alxuraan yi tam seen taxawaay ñoom ci ànd ko suñu doom Serigne Mamadou Mbacké Serigne Mamadou Moustapha Mbacké Fadilou ak ñu ko seqal ba ci Serigne Saliou Serigne As Diakhaté ñoo ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne koo ci seen rek da ngay xam ne kii dara itteelu ko lu may liggéey Serigne bi ba yàlla def nag lii nekkoon ak ruq bu sew boo xam ne ñu bare dañ koy fàtte te dara jiitoo ko ci lislaam muy zakat ndax boo xoolee alxuraan suñ borom fu muy waxe ci fu mu waxe julli rek asaka la ca teg balaa xajjul bayte ni wa aqaamu salaata wa aatu zakata wa lam yaxsha illa allah fu bëree bëri boo demee ci alxuraan bu tuddee julli rek asaka la ca teg te mel ne nit ñi dañ ko woyofal ba tax ñu du ko fàtte ndax ni alal di taq ci xolum borom tax waaye nag dañ xam ne asaka ji bokku ci suñu alal dañ ko moom xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha kon asaka nit ñi buñ xamoon li muy jëriñ xam la ci suñ borom jubloonu kon ñëpp dañ ne maase ci gën a góorgóorlu ci fonk ko ndax liñ ci gën a jublu mooy dana laabal alal yi ki koy def ndax alal ji des ci te génne ko asaka moomu googu
boo xasee man nisaab ba asaka war ca rek ci nga xam ne suñu borom waral na ca asaka ak ci ñi ko war a jox fonk gi ko fonk sax néew na suñu borom lu muy détaillé ci biir Alxuraan daanaka lu weesu miraas yu néew lu ci ëpp day junj rek borom xam-xam yàgg na waaye innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masaakiini wal aamiliina alayha wal muallafati quluubuhum wa fi riqaabi wa bni sabiili fariidatan min allaahi wallaahu aliimun hakiim ba leer dañ ko war a jox ñu doon wal muallafati quluubuhum yooyu boo demee ci Ibnu Asiir mi ngi wax ne muallaful qalbi wa muhtaajun gariib xaasiri nu mu ko waxee sax ca ila axir bayt kon asaka ji ñu ko war a dox borom xam ne tëdd lu ci ne rek am na ci lislaam te bu ko ñëpp commencé woon ci li ko def lu bari ci ñi néew doole te asaka ñoo ko génne di leen ko jox boobaa ñooñu daal leen wàcc te Serigne Touba xam ngeen lu bari ci taarix ne ñëw na yëkkati ak dee di ko jox asaka la ci biir sëriñ bi day dem na ko génneel asaka yi boobu la nekk kon nag bokk taali bi gën a yeewu ci xam ne asaka bokkut ak dee asaka àq la joo xam ne àq suñu borom la yow mi liggéey alal ji ba leew na ba waxtu fekkaat ko loolu foofu génn ko laa wax moo waral xam nga ne naka jëkk ci lislaam baytul maal téere yi bari na ko ci daan jàng waaye daanaka nit ñi dundutuñ ko sax ndax amatul ndax yooyu ay attale yoo xam ne nit ñi day dem ba fàtte ko wal aamiliina alayha boo ko déggee booba ci yooyu jamono dañ daa sàkk ab kuréel buy dem di ko laaj ak di ko joxe kon kuréel gii ñu taxaw daal nañ xam ne loolu buñ ko nosee comme ñoom liñ baaxoo def ci seen biir yëpp luñ ci dugg yaa defe leen ci ndimbal defe leen ci tawfeex ndax dañuy jiital xalaat bu xóot teg ko ci yoon doo ko yëkkati ndax lii kat bañ ca laajee si mu digal yàgg na kàddu yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ci soññee it doy na sëkk ay kàddu buñ ci toogoon bu guddi di wax it mënuñoo romb kàddu yi la mu wax kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàgg waa daayira Touba Ca Kanam ngir xam ne yéen ñi ko seq ñëpp te dama koy faral di wax muy yow di sëriñ Abdou Lahad ak ñi topp ci seen ginnaaw dara itteel loolu lu Sëriñ Tuubaa nekk luñ ci dara lu Sëriñ Tuubaa loolaa waral itam ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp ñu ngi joxe seenoon xel bi ca dal kon loolu yàlla yàggal ko ba li ngeen sumb bëgg koo jàppale ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ci biir dëkku Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa dëkk bi rek mooy li ko itteel ko te lu fa waay defee moom nga koy defal yàlla gën a barkeel kuréel bi ba lii ngeen sumb tey bu dem ba nekk ay milliards yu bëree bëri yoo xam ne dana mën a amal njëriñ ñi nga xam ne néew nañ doole te bari na ci jamono te suñu borom waxtu wu ne di fàttali ni ñu war a dimbalee ñi nga xam ne dañoo néew li yunfiq min zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah waaye nag kuy def lu baax nag day fekk ne génn askan ba wóor la ci sell na leew na yaa xam ne dafoo yëkkat def lu baax bu dul loolu rek lañ ca yéene yëpp jëf ji day manqué kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di sant ñi fi teew yëpp di gërëm di ñaan suñ borom lim ci deele ci tuyaaba yàlla ñu tàmbal ci biir te dara ci ngistal bañ ca dugg muy laa tuutilu sadaqaatikum bil manni wal azaa yàlla na ko yàlla defal. Asalaamaaleykum.